illa la la illa illa la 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 ilaha illa la ilaha illa la salamu alaykum noo len di nuyu yeen mbokki talibé te di len siara te ñaan señ cheikh ngonda fall sans borom bayiko fi yagal ko ci sunu kanam ci dara ji señ touba ak mam cheikh rafa liguey bi nga xamné nak mom lañu señ bi doon liguey lo yalla dogal na ngi fi Touba liguey nañ ko ba dañ ko wara jobbu bu ngi jébalé jiko mam saliw nak lañu andal mu señ bi mi ngi ni tok mo ñu jox ndigalal nak ñu ubbi waxtaan wi lepp nak ci kaw ndigal rek non ngi ñaan ci yalla yonté ak serigne touba ñi nga xamni ñom la serigne bi joxon digël jëfé ko niko serigne bi bëggé ñoo ngi ñaan yalla na leen sama borom yok may leen ug wër ak kenn ku ne bu digël yi ak sété nga mën ci a jëf lu kawé sa ñort ci dara ji serigne touba ak maam cheikh rafal dira jëfé serigne cheikh ngonda fall dira jëf dira jëfati fall yoon yu nga nu tek dé no ngi ci té té duñ ko wacc mukk fal loonu sant dal suba ba ca ngone ci lañuy né dira jëfëti fal ci tay bi nak jotaayam digë rek la digëli moy ligé bu joggé kër ci yara fal kër jëm kër Seyd Touba loolu moy jotaay bi daana fi am nak sa borom dafa dool tay borom kër gu magi neew fi mu jëw ri magi mam salih bu ne fi so fi ak magi mouride magi mi nan andal amay wajuram di liggey tay sama borom def mu ne fi wotu señ bi ne ci benen liggey mu ne fi gennaw andal mouride magi liggey bi nak wad yalla rafet na sel na kewen na ndort ñep beg nañ ci na li ñaan sama borom def mu yag ko liggey and ko ñu war andal ñep liggey bi yag lool ay sakkan di sekk di sigar barke cheikh ibrahim fall li mom ko gi soxol dina sedd waye na yalla jëm kanam do cheikh ibrahim fall jëri ngeen jëf mourid yi inna bu ñu santé yalla julli jonnante bi sallallahu alaihi wasallam di sante serigne touba ak mam cheikh ibrahim fall bi jotli manam ndigal ndigal lo xamanteni dafa jogé ci suñu kilifa mom mi nga xamné tay mo ñu bokku dajalé fi ñu suñu yaakar ñun ñëpp ci suñu buntu ci mam cheikh ibrahim fall muy serigne cheikh fall mom mam salif fall mom mam cheikh ibrahim fall mom mi nga xamanteni dañoo joxon ndigal yi nak ñu and ko manam ci bopam jabot gi nga xamanteni ñoo nek ci kër gi yépp té aju ci mom fi ci biir réew mi ci Sénégal ak ci bitim réew mi ak fo dem ci aduna bi fo talibé nek ci kër gi té aju ci mom mi nga xamanteni nak mo liggéey ab liggéey bam taru ba sel ba nim mel nim wara mel mu yabal ñu
ngir manam ñu and ko manam njabot gi ci kër gi ngir jébalé ko kilifa am muy serigne cheikh fall jëmb mom mi nga xamné mo fi togol mamam mam cheikh ibrahima fall té maté ko sék di ñaan sama borom yagal ko fi té wërël ko fi té may ko ak wër man nalim na yéna ko liggéel mamam mam cheikh ibrahima fall mu def ko nam ko bëggé ak njabot ak mam cheikh ibrahima yépp ak mom mi nga xamné moy serigne cheikh fall di suñu buntu ci mam cheikh ibrahima ginaaw lol nak li mom serigne mi day wax ni da ko defé ngir soñi manam ci bopam talibé yépp soñi jabot gi nga xamanteni dañoo aju ci mom waye nak defu ko ngir manam ci bopam woné ko ngir aduna gis ko waye nak ay nit bo ande ak ñom di leen liggéelo ba liggé ba soti ba taru ba melni wara mel war nga leene wan sabe bi liggé bi le fende liggé ba ñu tek seen bat bo boba da na leen gëna soñ da na tax ñu xamni seen jëf kat fi lay tabbi té lolé kon day wané ni ñun ñi and ak mom nako ñu té nak fi nga xamanteni mom fi lañu duggal suñ jëf ci mom fim ñukoy defal tamit tek nañ ci suñ bëgg kon waye ginaaw lool la li am solo moy ñu gëna gor goru te gëna tak te gëna nek ci ginaawum te xamne mom yoonam wi mamam xallon rek mam cheikh ibra te la tek tankam te bu mamam ñewaton jamono du soppi aw doxin ndax manam seigne touba ba mi ñaan boromam dafa ñaan suriyatan tayyibatan tujaddidu najal nabi mustafa to tajju ma ñaan yow sama borom nga may ma seet yo xamne dañu yasalat sunnas rasulullah sallallahu alaihi wasallam te tek seen tank fofa kon nak man nga ni serigne bi ci la bok ndax ab serigne mom da sama borom tagge won yonnati sallallahu alaihi wasallam ci alquran ak mo ci nek muy jikko jikko jojo nak taggew ko luddul wenaka la la khul khinasi yow yaay ki gëna rafet jikko te li nak ñun ñepp dañoo wara ye ndax lim tax mu war ñoo ye santane suñu borom la bo xamne da ko santo ab jaamam jaam ba nangu ndigal lolu te nangu ko jëfé té jam ba bam nango ndigal lo nang ko jëfé gis na la ko ci sama borom manam fayé kon nak day wané ni ñun bay fall kenn waru ñu manam ci bopam jitu ci buntu bi mu wara doon ñu sa ñun ndax ginaaw suñ ñun suñ lepp ndigal la ndax bam koy wax dañ ko ala yabni inel ara fil manami inni asbonka fansu ma sa tara hala ya abati ifal ma tumaron satajidona insha Allah min asabirin falamma aslaw watalon lil jabina wanadaina an ya ibrahim qad sadaqta ruya innaka salik najisim musannin inna min ibadina mu'minin kon nak dafa wax ni mom yonenti yalla ibrahim dafa wax sa borom bam ko waxe ni ko manam ci bopam nanga bay so dom jidi ismaila mom ci bopam bam waxe ismaila ndigal li ismaila doniko ginaaw sa borom mo lako manam ci bopam sant rek jeufal waaye nak bokko sa borom sante bam ko jeufen ndigal la mom sa borom dafa wax yonenti yalla ibrahim niko yow yaay ki nga xamanteni yaay ki gëna raf mëna rafetal yaay ki nga xamanteni ci bopam yaay ki gëna deggal wa yaay ki nga xamanteni yaay sama jam bi nga xamanteni yaay ki nga xamanteni yaay gëna ya gëna gëm kon nak day wane ni lolé la ko may mom ci bopam mom ndigal moko may lolé té nak ba lol amé suñu borom tamit dafa waxat yonent yalla ibrahim ni ko manam xolal manam ci bopam bi nga jëfé ndigal li ma la ci fay way dama la defal sa dom ji di yonent yalla ismaila mu don ab yonenti
ma defal sanka mu doon ab yonenti wa kon nak lolo day tek leen ni ku mana doon ku nek rek li am solo ci ab jam moy jeufendigal te nak mom lañu ande serigne bi mu ñuy digal ñu fassiyene jeufendigal waye digal na nak gis nga la sama borom wax manam ci bopam yonenti yalla ibrahim bam koy jeuflo ndigal la doonul won lu neex ndax ku nek xam nga ni am nga dom dom ja dem ba tollu fenn fi ci ak mak yaw nga dem ba tollu fenn fi ci ak mak te amo dom sama borom def nga soga am dom mu nat lo ni la rayal dom ci lolu dara gënu ko metti waye nak bam ko natto ban ko rayal dom ci gis na lam ko ci fayé kon nak ñi ngi sante di ñaan serigne bi yag ñoo liggéelo na té yag nek ci sunu kanam ñu yag top ci ginnaw ba lepp li nga xamanteni da ko yéene liggéel mamam bi mam cheikh ibrahim fall sama borom defal ko katan ak wër ak manam xéewal yu ngum mëna defé té yag top ci ginnaw ñunu té yag manam jëfé ay ndigéew sant nañ ñëpp ci touru serigne bi mi ngi sante ñi nek ci rew mi di sante ñi nek ci bitim rew gess na seenu taxaway ci liggey bi di sante goor ñi ak mag ñi ñep jerejeuf di sante suñu kilifa yi baye mor ak manam baye mbar ak ñom dañ jimbile ak suñu wajur di wédé suñu yaaya soxna awa saxo ak manam ñim andal ñep jerejeen def La ilaha illa la la ilaha illa la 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 Ba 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 ba
ilaha illa la ilaha akya won bamba mbokk talibé yi téw ci kanamu sëriñ bi ci turu sëriñ cheikh djemb njabotu botom bi fekk ci ko fi muy njabotu sëriñ cheikh ngunda ci sëriñ salihu mi yalla dogal tay muy andi ci liggéey bi and ak magi talibé yépp sëriñ bi mu ko andil nak di sëriñam di magam di leppam sëriñ babu ga jotal ay cadeau tiant ak ay cadeau ngeureum djémé ko ci sëriñ cheikh ngunda mi nga xamé ni barki demb rek bi mi japp bu yoon ñewna ba ci sëriñam bu baax bi taggu ko mu jox ko ci ndigal ne ko fo ne ci aduna dana fa nek ak yow ndax xamna ni fo ne ci aduna it fo jëmit la nga ma jox dong ngay wuti kon jaajeuf sëriñ salihu sëriñ bi wax na ni degg na limbi lolé neena sëriñ bi neena nga wax sëriñ bi ne ko des na len fa laqal fu yaq yegul moy liggey bi nga xamé né fekk nako ci magam daan ko def ay kilifaam daan ko def mamam daan ko def liggey bi yagna do bokku ci liggey yi ñu sos ginaaw sëriñ bi xana ko xamul nak mën na wax wala nit di wax tay wax ci lula mak way liggey bi yagna sëriñ Touba ci bopom fi ci ndiaré mo wolu cheikh ibrahima fall niko ibrahima munako mbacké munako dama bëgg nga dem wutalima ay tebeuski way le fik djuli wuñu it ba nopi bu dara dess ci kër ga cheikh ibrahima non lako dan jappo non lako dan jappo ba jitu fekk seigne touba cheikh mohammed mustapha falit ñeegu tok khalifa cheikh ibrahima fall non lako dan doxale deg ngeen bay mustapha sek jamono june mu ci soñné di wax soñné bu mag bobé seigne mustapha fall soñné won ci ties ci tebeuski lolé di tok ndolem jabotu cheikh ibrahima fall gi dan nañ ko andil ko fi nekkal seigne touba ba ci seigne modou aminta ba ci seigne bi kon liggey bobu bokul ci liggey yuñu sos ginaaw seigne bi nit nak mën na wax ci lu mu xamul dara waye baye fali ci liñu ne moy beugub seigne touba ci lañ nek mom lañuy dakk sa su nek mom lañuy wut sa su nek ngeureumul seigne bi rek lañuy wut kuy jëf nak dafa bokut ak kuy wax cheikh ibrahima fall neena ku yéena ñu yeggal la sa yéena ku wax ñu bind waye ku jëf ñu fay seigne cheikh ngunda nak seigne bi nga xamé ne jox nako bopam muy seigne cheikh fall jëmb tok jotay cheikh ibrahima fall mo ngoy sante mo ngoy gëreum ci jëf yi dembi ak barke dembi lepp rafetna lepp selna seigne cheikh mom ci lim nek leer nañ bim joxe bopom seigne be tay mbollem liggey yi fi mësa jaar jëfna ci lu man jëfna ci lu manut lolé nak mom sa borom dana ko ci defal wara faxna mu makanan aliyan yekati ko ba faw ak njabotu bopom seigne bi wax na ni koor gi rek barke demb la defna ci lu man defna ci lu manul kalamé nako ak mamam liggey bi nga xamé ni andi ngeen ko nak muy tebeuski serigne bi neena xolam sedd na ci guuy jotal len serigne cheikh lolé jëf ji bax nak dañ koy wër bu ko défé ñu jotal ko amna ño xamé ni bëgg nañ way amuñu doolé buñ fa joggé pass pass gi dana yok amna ño xamé ni naruñu ko buñu gisé jëf ji bax ji tanu bok ci borom xalbi salimi borom xoli selli ñu daadi yéene sa borom daj ak ñom ñu andil ko serigne bi ab mouride nak rawatina ab baye fall serigne bi lay joxub tebeuski ba nopi ñun liñu xam moy buñ amé ben dong mu bax serigne bi lañ koy jox ñun ñong ci bir serigne bi ñun fofu la nek serigne cheikh ngunda it fofu la ne na ngeen xamni dal serigne cheikh ndiga ngunda fu mu ne ci aduna yobal na ngeureumal serigne bi ndax bimu ñewé ci serigne bi da ko ne jox na la sama bop aduna ak alakhirah lo ma diggal dana ko def mbollem liggey yi nga xamé ni jaar na fi serigne cheikh def na lu man ak lu mënut waxal na bopam ni bima ñewé ci serigne bi tay yokuna ba yegg ni yokuna nit nak bu ñewé fani yokko ta talal loxom ne ci lam wara nek fokk mu yokku lolu mo dal seigne cheikh yeen nak yeen ñi and ak mom am ngeen tawfiq ndax jamono juñu tolni and ak kilifa gula neexalut te loxo jox mu def ko ci yoonu yalla mo jafé te seigne cheikh ci lolu la nek kafut rewut cheikh ibrahima rek lay wut seigneum bi rek lay wut lolé muy wut nak ci la def yeen nak am ngeen tawfiq ba ngeen top ko xol ko
lum leen jox lo leen am ngeen jox ko lo won ko jox mu jox ko serigne bi ne ngeen xamni dal serigne bi sant nako geureum nako xolam set na ci yeen guuy serigne bi neena jangeen jef jaa jef na ku jefe ko ku mom waye jangeen jefati xol set na guuy li serigne bi sotti ci man lepp ngir ma wax ko xajna suñu tiofel ci serigne bi ndax kuy dox dongul leen bëgg suñu xol dafa set ci serigne bi amna loon mënuñ ko genné waye serigne bi sant nako lo geureum nako lol ci jefi dembi ak barkati dembi ak jefu tay gi serigne bi neena mo ngoy ñaanal sama borom guddol fanam te wëral ko ak njabotu bopam gi mu ko andal gep neena rafet len jortu yen ñi and ak mom dalal len seen xel yen ñi and ak mom ndax jef mën ta ñak ku jeful ci jef ju baxit yang koy jef ci lo xamé ni wal yasu billahi yalla nñu ci yalla mussel ndok ba ngeen amé tawfiq nak ngeen and ak kilifa go xamé ni yen ngoy xol yen ngoy roy sa yu wote ngeen dem def lo len man ak lo len mënut joxoko mu ñew tek ko ci loxoy cheikh ibrahim seigne bi sant nako bu baax geureum nako bu baaxa baax jef ji rafetna selna daanu jog legi dem xolal ko seigne bi jangene jef wa salaamu alaykum wa rahmatullah jangene jef